jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek Pape Malick Ndour mi nga xamante ne rek daal nay wax ci 405 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek ne dañu daal ab bu mënta ñàkk la moom ci jëm boppam rek ne na daal yëf yi nekkul gu let niki ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars ci atum 2025 état bu Sénégal nag dafa daal di sóobu woon rek ci lépp bu mënta ñàkk mu ci woo askanu Sénégal nag la mu visé woon mooy 150 milliards ci suñu koppar ci diir fukki fan ak juróom nag jot nañoo dajale rek lu toll ci 405 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek tey jii mën na may trésor public mu clôturer émission laata date bi nga xamante ne rek moom lañ ko bëgg amal niki fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril ci atum 2025 mu nekk performance boo xamante ne rek kii di Pape Malick Ndour nekkoon ancien ministre de la jeunesse daal ne yebbi ca nekk membre ci alliance pour la république di APR dafa daal di gis ne rek yëfi daal lu mënutoon ñàkk la ci déclaration publique bu mu daal di def nag ne na daal bu ñu gëmee ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo def boobu les appel public jëmale ko nag ci épargne lu toll ci 150 milliards ñu daal di koy boucler mu toll ci 405 milliards dafay daal di nekk succès boo xamante ne rek ne na daal lu mënul woon ñàkk la ndaxte nag mbir mu nu mel nekkul guleet ci biir réew bi di Sénégal nekkul tamit dernier ab obligatoire bi nga xamante ne rek jot nañ ko clôturer ne na nag ñii di investisseurs yu jaune bu UEMOA burkinabé ivoirien togolais béninois ak sénégalais yi ñoom ñoo ñëpp nag yàgg nañoo rek teew ci boobu leen mbir mu nekk affaire boo xamante ne rek ne na daal dafay daal di dëggal confiance bi nga xamante ne rek jot nañ koo am nag ci réew bi di Sénégal rawatina nag réew bi nga xamante ne rek ne nañu daal dafa daanu ci naka nu ne nag daal dinañu wax ne rek dafa daal di sooke lool wala sax dafa daal di sonn lool ci wàllu koom-koom ngir dëggalal nag yooyu les kàddoom kii di Pape Malick Ndour daal dinay wax ne rek mbir mu nu mel mosoon na am nag ci nguuru ko Macky Sall ni ki août 2022 ci émission bi nga xamante ne rek visé woon nañ 120 milliards de francs CFA jotoon nañoo récolté lu toll ci 138 milliards ci diirub juróom-benn fan kese mu nekk ab taux boo xamante ne rek tey jii naam sax gis nañu rek yëf yi ca mars 2022 waaye beneen opération bi nga xamante ne jotoon nañ ko def am nañ toll ci 200% mu nekk temps record boo xamante ne rek clôturé woon nañ ko ci naka noonu nag dafa daal di gis ne rek exemple yi nga xamante ne ancien ministre wala sax ancien ministre bi daal nay gis ne rek yëf yi daal nekkul guleet ndaxte nag mobilisation bu nu mel nag dafay daal di wane rek gëm-gëm bi nga xamante ne rek am nañ ko ci suñu réew bii di Sénégal rawatina nag patriotisme bi nga xamante ne ñu ngi koy oote ak confiance bi nga xamante ni rek bëgg nañu ko am ci naka noonu nag dafa daal di bootu rek ci ab continuité maanaam daal amul lenn lu extraordinaire loo xamante ne rek tey jii mën nañoo yéem ndaxte nag yëf yi yàgg na fi di kàddu gi di Pape Malick Ndour du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir mën a am yeneen xibaar